الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن سكرته لأنه قد ساهني لوطني به نفى ما أنفني وهدني لي. léegi nag ma dellu kon waxtaan ak sama bokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm bëgg nag nu waxtaan ci ay fànn ndax ci la sunu njariñ ne ji ci jëkk moo di kana yàlla dafa fab porteleem wannu kenn nattabliwut ni mu wone noona rek la mel. alam tara anna allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aynama kanu summa yunabbi'uhum bima 'amilu yawma al-qiyamati inna allaha bi kulli shay'in alim. yàlla dafa ne moom de xam na li ci biir asamaan xam na ci biir suuf nanu wóor ne fu ñett ne moo leen ñeenteel fu ñeent ne moo leen juróomeel fu juróom ne moo leen juróom benneel fu mbooloo ne mu nga ci seen biir te lépp lu ñu jëf mi ngi koy téye te dana leen ko jotti leer bu bis penc ba ndax dara ump ko kon kooku melaw yàlla kenn nu nattaliwu ko ne noonu la mel kuy jëflanteeg yàlla nag dafay soxla nga xamu melam. Sëriñ Tuubaa itam diggam ak yàlla li mu jëflante yàlla dafay lu wér ngir ba mu xamee ne nii la yàlla mel nii la yàlla toll nii la yàlla y defee ba noppi yàlla teg ci ne yàlla dellu teg ci ne li kulli ummatin ajalun isa jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuuna xeet wu ne am na digg mu war a nekk ci kaw suuf boo xam ne bii saa du ca dolliku saa du ca wàññiku ba ko loolu leeree mu daal di ba lépp fab léppam jëmee ko ci yàlla ak yonent bi bañuwut dara lu leen ñetteel ci moom wal tasbitan hu baka fi fu aaji wa huwa xayral xalqi fi tamaadi ñaan yàlla mu saxal ak cofeelam ci moom yàlla saxal ak cofeelam ci moom rasulullah daal ne dana boroomam nag yëg ne nit ku ne at yi nga war a dund at mu ca génn ni te limba te dootu del si weer yi nga war a dund weer wu ci dem na te dootu dellu si bis yi nga war a dund bis bu ci dem na te dootu dellu si saa yi nga war a dund saa su ci dem na te dootu del si te bu ci dem te yóbbaaleelu la dara boo demee doo fa fekk lenn mu daal di xam nag yitteem jëpp demee ko ci jant bu fenk bu ne buy dem muy jëflante jant ba ci li yàlla digle ak li yàlla bëgg ak li yàlla santaane ba jant ba siir sars buy dem yóbbaaleel ko mu wëlbatiwu weer wu ne muy defante yow ci noonu at mu ne muy defante yow ci noonu saa su ne muy defante yow ci noonu guddi gu ne noonu lay defante yàlla mboolem ñi nga xam ne fekk woon nañ fi am jataayam wóor na leen ne nelawuy guddi ginnaaw boobu fi bàyyi ko la ko nit tal waaye amu fi woon ndax saa su ne ñu ngi dukk di woote nee na nangam ñu leen ñuy barab sàngam ñu leen def barab sàngam guddeem du neen bëccëgam du neen subaam du neen ngoonam du neen ci wenn waxtu ci li yàlla diggee ak li yàlla bëgg ku koy def loolu nag ba mu jëfalante yàlla noonu nag yàlla nga di ko def ni ku taalibe yi defee rakam ju ne noonu nga defanteeg moom kon nag sëñ Tuubaa amul kenn ku dul taalibe gannaaw nag ñun ñëpp ay taalibe yi sëñ Tuubaa dong la noonu yaakaaru ñu lu dul moom te barke bi tey suñu lépp li nga xam ne lii war ko nan ko ragal war ko wut war ci sonn lépp jomam may na ko li ñuy ragal jomam fegal na ko kon war na noo xam ne ngub ci moom rek kon war waaye dañoo xëy ni ko daal dajeeg ku mel ni yow daal li ñu gën a wóor dana dal suñu xel
moo jaayante yow sunu alal ak sunuy bakkan nga war lu ñu yóbbu àjjana loola yàlla nangu ko daal dina inna allaha ishtara min al-mu'minina أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدنا له حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بأهله mënu dugal buntu bi yàlla dugal ci bi loolu amee yàlla daal di loolu saaba yi la ko yàlla wax wëlbati ko daal di wax ak yonent bi ni ko inna llaziina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allaaha yadullaahi fawqa aydiihim ñu jaayante yow yàlla lañ jaayantal seen loxo ñu ngi ko teg ci kaw loxol yàlla daal di wëlbati ko digal saaba yi ni ñu war a ànd ak yonent bi nag ñu daal koy noppee def morom yaa ayyuhaa llaziina aamanuu laa tarfa'uu aswaatakum fawqa sawti n-nabiyyi ولا تشروا له بالقول كجعل بالكم لبال أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون إن الذين يقولون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم لتقبلوا مغفرة وأجر عظيم إن الذين ينادونك من وراء الحجاب أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. kon ñu wóor leen noonu rek lañ war a ànd ak Sëñ Tuubaa yaakaar ko àllaaxira dong lañ def. sëñ bi doon liggéey doon ci yàlla moom kenn ko def yàlla it la doon di santal si bi muy ñaan it bàyyiwul fenn bàyyiwul kenn ndax ku ñaan ba ñaanal réew mu nga dëkk naa wakkasiran xayraati asal baladi wala si xaw wala tak bi xënnakat yi bàyyiwoo leen lu ngeen fi gis moomam bu leen ko nattable te kon nag liggéeyal ko rek nu war nan ko fas yéene liggéeyal su fas yéene doon taalibeem te coow li ak rajo yi addina bañ noonu ndax ku ci dem yow rek ay ànd kenn du yóbbu nga sa jëf rek ngay àndal loolu mooy li ñu wër gannaaw bu loolu wéy nag man doon leen tuuti xamal leen ñu ne fii ci Tuubaa naalal naa ko fi ab liggéey bu jëm ci jumaa ji ci li ko war a wër ak marba buñ ci war a def ak yokk buñ ci war a yokk goo xam ne junni sa ñaari téeméer danañ ci mën a daje ko ci ñuy julli li mu la koy war a liggéey dana jege milliard imaam lépp danaa ko ci def digal na tali ba bu yaakaar Sëñ Tuubaa loo am def ko ci maa ngi leen di sant nag di leen gërëm di leen xamal ne lépp lu ñu jàpp ñu ne Sëñ Tuubaa moom mooy sunu lépp si dooniwu ko lu ne ñu jox ko sunu lépp sa bañ koo booleeg lenn lu ñu jàpp lu loolu njum te rek la ci noonu moom rek ko fi ne moo doon jëfal yàlla boobu jëfal yàlla kenn mënu ko ay mi amul ku ko doon waxal kon nag sant ko rek nu war ak topp ko ak wéy si ndigalam loolu daal laa leen di yëgal alhamdulillahi alkarim silmilan ala sihadi bi furudin wa sunan سكرته لأنه قد ساهني لوطني به نفى ما أنفني وهدني